salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar naa mel ni sufiyanke yi war nañoo yaraat njaboot gi bu baax ndax sufiyanke yu bari ci réew mi ay sàcc lañ sufiyanke yu bare bari ay njabarkat lañ sufiyanke yu bare bari ay naankati sàngara lañ sufiyanke yu bare bari ay toppikatu biddaa lañ sufiyanke yu bari ay bokkaalekat lañ loolu kenn mënu ko bañ mooy li fi am ndax xam ngeen ni Aliou Cissé mii ab sufiyanke sàcc kabam bi Koulibaly mii ab sufiyanke sàcc téléphone am bi ndax Aliou Cissé bu dee ki xëcc kab bi tey boo ko introsé woon mun la diw sàngam laa gëm moom laa jébbalu mooy sama sëriñ mooy sama nàngam moom ci boppam ab sufiyanke la bu dee ki sàcc téléphone bi ab sufiyanke la boo ko introsé woon mun la diw sàngam laa gëm ñoom doo nga fi génnoon it di teeru waaw ñoo fees dell mbedd mi yendu ci mbedd mi telli amul julli tisbaar amul julli takkusaan amul julli timis waaleykum salaam amul julli gee telli ba 2 heures du matin sëñ bi nga ne ko ci am mbedd di dawakat lu ne nga dugg ci il faut ngeen wàññi fomi ci réew mi sufiyanke yi li ngeen di fo dafa bari gone yi topp ci seen ginnaaw yëpp yàq ngeen leen góor jigéen ñi ay sufiyanke lañ fii lañ fi introsé ay micro ay góor jigéen ñu naan wala ñun diw lañ gëm diw dañoo bëgg diw dañuy ñaanal musiciens yi ay sufiyanke lañ mbëri lamb yi ay sufiyanke lañ caaxaankat yi nga xam ni foo leen fekk ña ngay mband di fanaan ci boîte yi bu dee jigéen ñi di summiku ci kanamu góor ñi lu leen neex ñu di ko def ci ay xeeti mbon gis ngeen fan yi ay pëjëm yoo xam ne ay xale yu jigéen a ca ne ak benn waykat bu góor xale yu jigéen yëpp ni tat waaw nga xam ne caméra bi boo ko xoolee da nga xam ne ñii dañoo mandi dem ba perte réseau ci kaw pëjëm bi waaw di wëllëx ndikoo ko terter yi ak di tasaare seeni cër ci kanamu góor ñi ñu xuy te xale yu jigéen yooyee suñu demee ba dellu ci seeni sago nga jox leen micro dañ naan li ñun diw leen yaakaar tey ak ëllëg bu màggal yi ñëwee ñoo fay fees ñooy dem ca waañ ya ñooy togg ñooy takk njëlli ya di maye ay ndox di servi di soli njaxas di dof la kon jot na sëkk sëriñ si nga xam ne ay sufiyanke lañ di nanguy njébbal àdduna ak àllaaxira ñu yaraat nit ñi seen njaboot yi ñu yaraat leen parce que mboolem caaxaan yi ne ci réew mi ñi koy def ay sufiyanke lañ waaw ma ñëw waaw mboolem caaxaan yi ne ci réew mi nag ak caaxaan ga lu mu garaaw tàmbaleel ci bokkaale yàlla gi taxaw di woo keneen ku dul yàlla naan ko kaay xettali ma kaay dimbali ma kaay may ma loolu ab sufiyanke dong nga ko ñime diw kaay dimbalinu diw kaay xettalinu diw sama yaakaar yi tey ak ëllëg loolu ci sufiyanke yi dong nga koy dégg moo xam Bawal wala Kajoor wala Saalum bu dee Saalum moom léegi sufiyanke yi Saalum yi génn nañ ay mbir yu bees faydu bi waaw ay fannaa woog baqaa woog maqaa woog yor seeni ndënd ak seeni biton ñoom xottu biton yii la ñuy tëggee waaw xale yu góor yi da nga ciy gis goney Saalum yëpp léegi ñu ci bare bari faydu bu bees bi yàq na leen waaw ñu ci bare bari ci waa Saalum yooyu dugg ci faydu bi léegi nanguwuñoo liggéey njabar ak kàcc dong la ñuy liggéeyee
foo leen fekk ñu sol seeni xaftaan waaw jël seeni jàllaabi teg seen yére imaam yooyu ñuy sol seeni mbaxana yor ay kurus yoo xam ni kenn comprendre waaw goney Saalum yi ñu ci bare bari felew li nañ leen léegi dugal leen ci tëgg mi ak sikar mi il faut ngeen delloo si seen xel yéen sufiyanke yi réew mi njabar mi bari na njabar mi dafa dem ba tasaaroo te am réew kat su fekkee am njabar dafa tasaaroo loola day mën naa jur merum yàlla ndax njabar daa bokk ci liy merloo borom asamaan ak suuf daa bokk ci li yàlla tere li yàlla xaraamal ba yegg ak ñun ci ñunu njabar kat du dugg àjjana amul cër yawmal qiyaam kenn du ko yërëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ñu atte bu leer naññ ci sharia ni ñu fu ngeen fekkum njabarkat ab atteem ci yéen mooy ngeen jël jaasi dóor ko ca baat ba maanaam njabarkat atteem mooy nañ ko rey loolu la l'islam atte ci njabarkat te yéen sufiyanke yi ñu ci bari ay njabarkat ngeen yéen dong la ñuy wane ci télé yi ngeen di njabar di jéem a dugg ci domaine yàlla wallahi alazim yéen dong fii njabarkat yëpp ay sufiyanke lañ ñii bawal lañ bokk ñii saalum ñii kajoor koo ci gis bu waxee ay njabaram ba pare la muy njëkk a wax mooy man diw laa yaakaar wala diwa ma ñaanal wala diwa joxoon sama maam ñaan gi wala man lii dañ ma koo jagleel wala diwa ma feeñu wala nangam ak nangam kon nañ leen delloo si xel yi Aliou ndakay tey njabar mi nañ ko wàññi Sénégal njabar mi dafa bari te sufiyanke yi yéen dong nga fi njabar keneen njabaru fi yéen dong nga fi njabar yéenay toog ci télé yi di njabar yéenay toog ci bopp koñ yi di njabar yéenay nekk ci village yi yéenay nekk ci tante yi di njabar yéenay nekk ci baas yi yéenay nekk ci màggal yeeg gàmm yeeg cant yi di njabar yéen dong nga fi njabarkat yi ñu fi jàpp yëpp ay sufiyanke lañ musu leen fee gis kuy dund alquran ak sunna kuy njabar yéen dong nga fi njabar te bu ngeen jógee naan diw leen yaakaar rek yooyu delloo si leen xel yi bàyyi leen njabar mi dafa ëpp wallahi alazim dafa ëpp ba ca des mooy sàcc gi sufiyanke yi dong nga fi sàcc waaw sàcc mi alali jàmbur yi ngeen di détourné bàyyi leen ko surtout nag sëriñ su ndaw si nga xam ne sawaay nanguwuñoo liggéey nanguwuñoo xëy nanguwuñoo jàng métier alquran ju mokk amuñu ko amuñu tawxiid amuñu sunna su leer ñoom daal liñ am mooy kàcc ak fen waaw kàcc ak fen surtout gaa yi bawal yi fen rek la ñuy liggéeyee waaw yor seeni bagage toog di kàcc rek waaw sama maam nangam ba Jibril ñëwee sama maam yàlla jox na ko nguuram gi sama maam texee na adduna ak àllaaxira kum fayul doo fayu sama maam nee na xéewal yi ngeen di gis ci adduna yawmal qiyaam lay raw bool bi moom day tuuru rek waaye dootul wàññiku xéewalug lan Sénégal bokk na ci réew yi gën a ndóol Sénégal bokk na ci réew yi gën a ñàkk sénégalais yi bokk nañ ci nit ñi gën a tuuti xam-xam ci kaw suuf sénégalais yi bokk nañ ci nit ñi gën a wéradi ci kaw suuf sénégalais yi bokk nañ ci nit ñi nga xam ne boo dee xool ci wàllu mental maanaam wàllu xalaat yu kawe bokk nañ ci ñi ci gën a suufe réew mi bokk na ci réew yi gën a débordé réew yi gën a ñàkk sécurité réew yi gën a ñàkk organisation Sénégal bokk na ci tey ngay gis ñu taxaw naan la wala non sama maam moo ñu sowee sama maam yàlla jox na ko nguur gi sama maam juboo na ak yàlla lu mu wax yàlla def ko sama fii la aajo yi fajoo waaw fan yii rek ñu ngi dégg benn waay ñu naan Mamor Mbaye nga xam ne phénologue la koo xam ne yow mokkalul fatiha ju leer munu koo tari nga xam ne moom phénologue la moom taxaw naan fii la aajo yi fajoo président sàngam fii lañ faje ay aajoom ka ca topp fii lañ ko faje ka ca topp fii la fajoo ay aajoom kii fi ne fii la aajo yi fajoo keneen ku bëgg a ñëwit boo ñëw fii la say aajo di fajoo
waaw nit ñi di yuuxu di babbeeku naan ko wax nga dëgg di fattasoo ko daanu nga xam ne phénologue la fii la réew mi toll benn waaye day taxaw yor micro di kàcc waaw ay moroomi sufiyanke wër ko di kontaan ca kàcc ya fan yii gis naa fi benn sufiyanke bu toog ci tànt ay mbooloo yu bari wër ko mu taxaw daan diw sàngam nee na su ëllëgee ku dugg ci bàmmeel kenn dootu la laaj ñeenti laaj yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon luñ lay laaj mooy noo def ak Ahmadou te Ahmadou mii ci Sénégal la ci jublu waaw nee na waajee seen waajooju moo ko wax noo def ak diw te naan nag diw moo wax ni borom mbir yi soppi nay mbiram léegi ku dugg ci bàmmeel noo def ak diw lañ lay laaj muy kàcc wu rëy weddi xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kanamu ay mbooloo yu bari nga xam ne buñ jëmoon fenn dañuy riir topp ko duma ko fan lañ mujj mooy ñoom ñëpp àndandoo di fottasu naan waaw góor waaw diw amul morom kontaan ci li waa ji wax te waa ji dafa weddi l'islam dafa weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam publiquement parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam la yàlla yónni woon moom la garanti ay waxam moom la ñu royloo moom la ñu wax ñu déglu ay waxam lu mu wax dëgg la yonent boobu alayhi salaatu wasalaam moo ñu wax ni ku dugg ci bàmmeel yàlla dana yebal ci yow ñaari malaaka kenn ka ñu naan ko munkir kenn ka ñu naan ko nakir malaaka yooyu dina la laaj ñeenti laaj kan moo nekkoon sa boroom lan moo nekkoon sa téere ban yonent nga doon topp ak lan moo doon sa diine benn waay toog fii ci Sénégal moom ni ab sëriñam soppi na loolu léegi ku dugg ci bàmmeel luñ lay laaj mooy noo defoon ak sëriñ bi sénégalais yu bari gëm ko parce que ay sufiyanke lañ kon sufiyanke yi yéen gone yii di yappari ci WhatsApp bi taxu leen may wax mais seen sëriñ si laay waxal seen sëriñ si nga xam ne dañuy sëriñ lu di toog ci baas yi tant yeeg màggal yeeg cant yi yor waxtaan yi gaa yi di jébbulu ci ñoom ñu di ko nangu di garantil nit ñi aljanna di leen gëmloo ni mën nañ dara ci kanamu yàlla ëllëg ñooñu nañ ragal yàlla te delloo si seen xel te bàyyi taalibe yi ñuy nax ci seen turi maam yi ndaka noonu mboolem musiciens yi nekk ci réew mi def seetlul musiciens yi nekk ci réew mépp ay sufiyanke lañ waaw muy ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi te yàlla dogal na Sénégal bariwul ay waykati musique yoo xam ne ay chrétien lañ wala boog man xawma leen mais li fi nekk ci ay waykati musique fii ci génération bu njëkk bi ak génération deuxième génération bii tàmbaleel ci ñoom ci génération bu mag bi ak génération bu ndaw bi ñi jigéen ñeeg ñu góor ñi ñëpp ay sufiyanke lañ su màggal jotee ñooy jiital seeni gëléem yóbbu jël seeni oto def ci ay ndox jël seeni nag yóbbu buñ demee ñu recevoir leen ca saal ya nabbee leen ñaanal leen def leen ay VIP vidéo yaa ngi fi leer nañ te ñooñee ñuy def ay VIP noonu di leen ñaanal di leen ubbil xabru yo ñuy dugg di leen ubbil saal yi ñuy dugg di leen def invité d'honneur ñooñu ñooy wëlbatikuwaat ñëw taxaw fii di feesal soirée yi di fanaanee dajale góor ñi ak jigéen ñi ñuy naan sàngara ba bët set allahu akbar di fanaanee fekkiloo nit ñi ba bët set gis ngeen fii benn musicien boo xam ne ak ngóor jigéen ak lu ne lañ koy jiiñ xeetu yàq gu ne mi ngi koy def ci réew mi tey xeetu yàq gu ne génération bi ko topp daanaka dem nañ ba ku ci solo da ngay jàpp ni jigéen juy dox la keroog ba mu demee ca seen bagage yooya ka gën a rëy ci yéen moo ko recevoir jàpp ci loxo bi di ko ñaanal ah loolu moom lu leer la kon sufiyanke yi ñi fiy sëriñ lu il faut ñu delloo ci seen xel yi lenn li dafa ñaaw am leen kersa ci yàlla gis nañ fii sëriñub sufiyanke bu toog ni moom ku bëgg musique la ni moom day déglu musique waaw parce que dafa bëgg musique gis nañ fii sëriñub sufiyanke bu toog daan ni aj màkka dafa soof parce que góor guy waddu dafa soof waaw gis nañ ko fii waaw toog ni aj màkka dafa soof parce que
kuy góor guy waddu kilifa gi na ngeen def góor guy waddu dafa soof ah waaw noonu la ci waaw noonu la ko waxee amu ci kersa góor guy waddu dafa soof ah te ab sufiyanke la ab sëriñu sufiyanke la ay taalibeem toog di ree muy lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw delloo si leen xel yi te bàyyi caaxaan yi dafa bari ci réew mi wallahi alazim dafa bari réew mi ngay gis ay sufiyanke yoo xam ne dañuy toog naan ñoom dañuy gis yàlla fii ci Sénégal rek nga koy gis fan yële gis ngeen fi ab sëriñu sufiyanke bu toog ay taalibeem wër ko mu ni gis na yàlla fekk na yàlla mu toog nee na bugg ko nuyu ah ñimewu ko nuyu ba yàgg nee na muy wax ak moom naan ko li nga tiim nii mu naan ay fawaaxis ak ay kabair ak ay saxair la tiim ba yàgg mu naan ko mu naan yàlla ni ko et pourtant mën na bañ a garaaw mbokk yi xool leen wax ji ab sufiyanke toog ci Sénégal di ko wax naan moom gis na yàlla naan fekk na yàlla mu toog di askan yàlla ay toog di wax ne yàlla daa am ay mbir yum tiim di ci def ay affaire dena yàlla di wax ak moom naan ko et pourtant mën na bañ a garaaw ak yooyu maanaam di ko nettali nii te dara xewul ci kanamu ay taalibeem te kenn amul fitu wedd ko te day kàcc kese jëmul fenn fii la Sénégal toll dégg ngeen fii ab sénégalais bu toog ab sëriñu sufiyanke bu toog naan yàlla boo ñu laalee yàqu waaw yow yàlla yow laay waxal boo ñu laalee yàqu fii gis ngeen fi ab sëriñu sénégalais bu ko wax ab sufiyanke taalibe yi tiim ko muy wax naan yàlla yaa ngi nii yow laay waxal boo may laal di yàqu te boroomi taalibe la fii la sufiyanke gi toll ñaata junniy sufiyanke ci Sénégal tey ñoo bàyyi julli bàyyi woor ba pare ñu leen koy layalal naan leen di ngeen dugg àjjana te du ngeen layoo ñaata junniy sufiyanke ñoo bàyyi julli bàyyi woor loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la mujjee dénkaane ci bi muy faatu as-salaah wa ma malakat aymaanukum dénk naa leen julli ak li ne ci seen ndeyjoor yi te mooy njaboot gi ñaata junniy sénégalais tey la ñu nax ba ñu bàyyi julli bàyyi woor teg ko ci dëgër fit gu mat sëkk waaw ba pare ñu utiliser leen nag fexe ba gagner seen confiance di leen liggéeyloo ci seenu dund ñuy bay di joxe di togg di joxe di rend di joxe di sulli pax yi di gas kanaal yi di bale mbedd yi di takk baas yi mbooleem coono yi nga xam ne nit dana ko toggoo ci ay coono ñu chargé leen ko gëmloo leen ni lii ngeen di def war naa mën a tax du ngeen julli du ngeen woor te yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan nekk ci deegu xonk cur jàkkaarloog jaasi yi takk fett yi di naaw xeej yi di naaw daan xeex ak ay yéefar yoo xam ne ay boromi doole lañ ba pare ñu kuk ci ab xol nga xam ne tarfatal ay ni boo ko kiyee ñu rey la ànd ak loolu bu julli musaana jot ca biir xare ya sun borom tabaaraka wa taala danaan ko jullil salaatul xawf muy julli ci biir xare bi di julli di moytu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñam àndaloon su fekkoonte ne julli dana tax nit ki dana yegg ci situation boo xam ne yàlla da koy teggil julli kon xare ya yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu teggil ko julli su fekkoonte ni doomu aadama laax dana toll ci situation boo xam ne dañ naan ko lii nga chargé woo dafa bari bul julli te dara du la ci fekk kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam te waxtu xare ya jaasi yi di naaw xeet yi di naaw fett yi di naaw kon bu boobaa yàlla ni ko bàyyil julli gi bay xare bi jeex waaye ci biir xare bi bu waxtu julli musaana jot day julli salaatul xawf ñenn ñi di xeex ñenn ñi di julli bu ñenn ñi jullee ba pare dem xeex yi ña ca des ñëw lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund na ko tey ñaata junni sufiyanke gi gis ñu walaa balal seen taalibe yi ñàkk julli demal Bawal demal Saalum gële seen faydu yu bees yooyu booy yu ci bari toppatuñ sharia léegi parce que dañoo génne ay faydu yu bees ci turu ay mag ñu fi jaaroon ñii naan diwa ma fee ñu jox ma faydu beeg
ñi naan maar xaqiqatu muhammadiyaat ñi naan li desoon ci xaqiqa bi fii la balleeg ñi naan tarixa sàngam diwa yor faydu beeg ñun ñoo xam yàllaat ku xam yàlla dëgg bu la neexee doo jaamu yàllaat ndax yàlla du jaamu boppam ak yàlla du jaamu boppam ak parce que liñ bëgg gëmloo nit ki mooy yow da ngay dem ba nekk ci dimension boo xam ne da nga naan xam nga yàlla dëggantaan léegi àgg nga ci fanaaw dem ba passé fanaaw àgg ci baqaaw dem ba dugg tamkiit boo demee ba dugg tamkiit jóge fa dugg malakoot dugg jabaroot yooyu ñu lay gëmloo ci ay baat bu ko defee nga dem ba yàgg ñu ne la léegi boo xasee yegg tamkiit nag lu la neex ngay tànn bu la neexee dootoo dund sharia loolooy waral nga gis koo xam ne day jekki-jekki bàyyi jaamu yàlla sëqal boppam yoru kurusam féetewoo mooy yàlla boo ko waxee mun la egg naa tamkiit waaw ci ay xeeti caaxaan yoo xam ne seytaane naxe na ko aw nit ba ñu gëm ni lii nii lu war a mën a nekk la ñu ciy nax ay taalibe ay boo demee Saalum gi yooyu lañ gëm waaw ay fanaawoog baqaawoog ay tamkiit ak ay jabaroot ak yooyu lañ gëmloo nit ñi ba nit ñi gëm ko lool ñu gëmloo leen ni amul benn problème war ngeen a mën a dund te du ngeen jaamu yàlla te dara du leen ci fekk mooy waral ngay gis koo xam ne dañ naan ab sëriñ la ay taalibeem wër ko teg seeni biton yor seeni ndënd mu nekk ci biir di bàkku di fecc di wëndeelu boo waxee ñu naan la daa fannaaw wala daa baqaaw wala daa yegg daa aju wàccegut bu feccee ba xolam sedd mu ni saay taalibe feelu ko boo demee Kawlax gii du fi jeex àllub Saalum bii du fi jeex nga dugg Bawal noonu te ñaxu geeg wëllax ndiku gi comme tulleeg male lii lépp sufiyanke yee koy def amul kenn kuy dund alquran ak sunna ju set wecc ci réew mi gàttal say tubay yor sa sikkin di jëfandikoo aaya yeeg xadiis yi ba noppi ngeen gis ko muy wëllandiku ak a tëñaxu ak muy dem ci ay fannaaw baqaaw lépp yéen la mbon gi ci réew mi yëpp yéen a delloo si leen seen xel yi ab sufiyanke su fekkoon aw yiwa ngi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko ndax nax gi ngeen di naxe sénégalais yi naan leen al ihsaan mooy sufiyanke waxu leen dëgg ihsaan du sufiyanke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Umar ibn al-Xattaab ba ko Jibril dikkalee laaj ko ay laaj bokk na ca laaj yam ko njëkk a laaj mooy lan mooy lislaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah lislaam day mooy nga seede ne yàlla rek mooy buur seede ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo ko yónni wa tuqimu salaa nga daal di taxawal waxtu julli juróom wa tu'tiya zaka ngay joxe asaka ci sa alal wa sawmu ramadan ngay woor weeru koor wa xujjal baytillahi alxaram nga aj néegub yàlla ba mbooleem juróomi ponk yi nga xam ne mooy ponki lislaam yi tey fii ci Sénégal am na fi ci kuréeli suufiyanke yi ñoo xam ne weddi nañ ñeent yëpp Sénégal gii am na fi suufiyanke yoo xam ne du ñu julli du ñu woor du ñu joxe asaka duñ dem Makka boo demee Bawal am na fa boo demee Saalum am na fa Kajoor moom wóoruma waaye boo demee Bawal am na fa boo demee Saalum am na fa ay kuréel yoo xam ne du ñu julli du ñu woor du ñu joxe asaka duñ dem Makka bal am na suufiyanke yoo xam ne gëm nañ ni àllu Bawal bii am na fi dëkk boo xam ne boo fa demee siyaare ka fa tëdd mel nga ni ku aj Makka bokk na ca sax seeni way mooy diw sàngam ku ko siyaare am nga aj am nga yool ba hajju min nii fa inni kaabatun mu ngi ci téere yi sëriñu sufiyanke yi am nañu ko ci bind waaw aj leen ci man ndax man kaaba laa am na ci ñoo xam ne gëm nañ ni képp koo xam ne
dugg nga ci oto yi dem ci àll Bawol bii am fi dëkk boo xam ne dem nga fa siyaare ka fa tëdd am nga yoolub aj Makka boo waxee ñu naan la diwa toll noonu. Sénégal gii am na fi jullit yoo xam ne bu ñuy julli duñ jublu Makka duñ jublu penku duñ jublu ci Kaaba gi dañuy wëlbati ko jublu ci jenn jumaa ju nekk fii ci réew mi loolu suuf yaa ngi koy yàgg nañ fa ci bëgg goo xam ne bëgg nañ ko ñañ topp ak réere diine. Sénégal gii am na fi suuf yaa ngi koy yoo xam ne yegg nañ ci ni ñoom seen dëkk yii moo leen gënal Makka ak Madinatul Munawwara ñaari dëkk yi nga xam ne symbole la ci biir diine ci suñ borom daa àddu jëme ci alxuraan ak sunna ba pare jox ñu ay orientation ca dëkk yooya pour ñu am ca ay pas-pas yuñ ca pas-pas yooyu am na ca sufiyanke yoo xam ne nanguwuñ koo fas gëm nañ ni Sénégal gii ci biir Bawol gii am na fi dëkk boo xam ne moo gën dëkk yooyu noonu. kon laaj ba Jibril laajoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan mooy lislaam mu limal ko juróomi ponk yi ni ko lii mooy lislaam Jibril ni ko saddaqta dëggal na maanaam dëgg li nga wax dëgg la. Umar ibn al-Khattab nee na ma yéemu ci waa ji moom mi ngi laaj ba noppi di dëggal kon day tegtale ne xam na li muy laaj. tey Sénégal gii am na fi ay sufiyanke yoo xam ne dañoo weddi loolu complètement duñu julli duñu woor nanguwuñoo dem Makka duñ joxe azak gëm nañ ni nag yonent bi mooy yonent bi moom loolu moom gëm nañ ko gëm nañ ni yàlla mooy yàlla gëm nañ ko waaye ñeenti ponk yi ci des yëpp Sénégal gii bari na fi sufiyanke yoo xam dañ koo weddi gu leer nañ. am na ci sufiyanke yoo xam ne moom yegg nañ ci dañuy wax naan julli du dëgg woor du dëgg natt asaka du dëgg dem Makka du dëgg ci ay olof yu leer nañ ñi ñëpp di ko dégg nëbbatuwuñ ci làqatuwuñ ci fii la ñuy toog naan julleeg woor ak natt asaka ak dem Makka du dëgg Sénégal gii am na fi te ña koy wax ci aw yoon lañ bokk fii ci réew mi di fa askano te ña ñuy askanoo ca ñoom ñu ngi leen di dégg te jéemuñ ca wax jooja dara ku toll ni borom asamaan ak suuf farataal julli farataal koor farataal joxe azaka farataal aj Makka yow nga taxaw ni loola dara du ci dëgg di askanoo aw nit te ñooñee ngay askanoo ak njabootam ñu ngi fi toog di la dégg te jéemuñ ci dara te ca seen turu maam nga koy waxe borom asamaan ak suuf laa wax. ki moom penku bi moom sow bi moom géej gi moom ngelaw lii ñuy noyyi gratuit ki ko moom moo farataal julli farataal woor farataal azaka farataal aj Makka te am na sufiyanke yu koy weddi complètement taxaw ni du dëgg te jéemu leen ci dara jaralu leen def ay déclaration waaye bu cant yi ñëwee ma màggal yi ma gàmm yi ngeen génn def ay déclaration waaw wax ak état bi waaw nañ ñu dimbali ci courant bi nañ ñu dimbali ci ndox mi nañ ñu dimbali ci ceeb bi nañ ñu dimbali ci sécurité bi daal di wax ju leer naññi te ñu gën a rëy ca ñoom ñooy génn di wax waaye bu ñuy waxalee yàlla lu ñaaw wala ñu waxal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam duñ génn lank la ñuy def toog parce que yàlla jaralu leen dara ndax ñay def caaxaan yi ak telli ja di yàq nit ñi ñoom ñooy dajale alal ya def ko ca wëlis ya ñëw indil leen ko ñu recevoir leen reetaan ñaanal leen ñu ñibbiwaat bu ñu yeggee nekkaat ci li leen neex kon lislaam a ngoog di juróomi ponk te wallahi alazim sufiyanke yi Sénégal yii xam nañ fi ay sufiyanke yoo xam ne dañoo weddi ponki lislaam yi bokk ci ay kuréel fii ci Sénégal te xamuñu fi kenn kuy dund alquran ak sunna koo xam ne dafa weddi ponki lislaam yi xamuñu ko fi bu ngeen ko xamee indi leen ko benn nit buy dund alquran ak sunna bu weddi ponki lislaam yi bu ngeen ko gisee indi leen ko te gis nañ fii ay sufiyanke yoo xam ne dañoo weddi ponki lislaam yi weddi gu leer naññ bokk ci yéen kon caaxaan baaxul. naka noonu ba tey Jibril ci xadisam boobee nga xam ne xadis bu gudd la bokk na ca ñaareelub laaj
bam laajoon yonante bi alayhi salaatu wasalaam mooy lan mooy iman axbirni anil iman xibaar ma lan mooy ngëm yonante bi alayhi salaatu wasalaam ni ko al imanu an tu'mina billah ngëm yàlla boo ko bëggee xam dëgg-dëgg mooy nit ki gëm yàlla nag daal làmboo lépp lu mën a doon waaw mooy nga gëm yàlla ci kaw gëm ko ci suuf gëm ko ci biir gëm ko ci biti gëm yàllay kese gëm ni yàlla mooy yàlla te bakoog yàllaam ki gëm ni yàlla lañ war a jaamu gëm ni yàllaay borom dogal yi gëm ni yàllaa la moom gëm ni li yàlla nar a def ci yow kenn munu ci dara gëm ni la yàlla sant da nga koo war a def ba mat lam la tere nga bako gëm ni jaamu gi ñuy jaamu yàlla moom képp lañ ko war a defal te gëm ni daa yeyoo ñu jaamu ko al imaanu an tu'mina billah gëm mooy nga gëm yàlla dëgg-dëgg wa malaikatihi gëm malaaka yi xam ni malaaka yi ay jaam lan yoo xam ne yàllaa leen bind du ñu lekk du ñu naan du ñu nelaw du ñu am soxna du ñu ami doom du ñu sonn borom bi moo leen programme ñu nekk ay jaamam te duñ ko moy mu deeni takkal ay garaat di leen yónni ci nit ñi ñu di ko doxal ay mission ak feneen ak feneen ak feneen malaayika yooyu doomu aadama bu nekk am nga ca ñaar yoo xam ne bu ñu xëy see ñëw su ngoonee danañ dellu yeneen ñaar ñëw bu ñooñee bu ñu xëyee dem yeneen ñaar ñëw ñooña bu ñu gontoo dem yeneen ñaar ñëw ila axiri ba keroog dunduk doomu aadama gi di jeex malaaka yooyu ñu dajale këyit yañ la doon bindale say mbir jébbal ko saa borom yàlla bu yowmal qiyaamee mu jox la ko mu doonu téere nga téye ko ñu attale ci nga gëm ni malaayika yooyu ay mbindeefi yàlla lañ duñu lekk duñu naan yàlla mi ngi leen bind ci leer wa rusulihi nga gëm yonant yi gëm ni yonant yi yàllaa leen yónni ay nit leen comme ñun am ay ndey am ay baay am ca yonant boo xam ne amul ndey amul baay muy baay Adama am ca yonant boo xam ne am na yaay te amul baay muy baay Isa nga gëm yonant yooyu yëpp gëm ni yàllaa leen tànn yónni leen jox leen ay téere wàcce wax yu ci ñoom ngir ñu leeral tawxiitu borom asamaan ak suuf ci kaw suuf nga gëm leen gëm seeni wax ak seeni jëf topp ci seen ginnaaw def leen ay ilimaan di roy ci seeni jikko ak seeni wax ak seeni jëf tey ñaata sufiyanke tey ñoo woote ak yonant fii ci Sénégal ñaata sufiyanke Sénégal gii laa wax ñaata sufiyanke ñoo fi woote ak yonant te képp ku gëm ni gannaaw yonant bi sallallahu alayhi wa sallam yonant wàccaan na ab yéefar nga tey am na yonant am na sénégalais yu gëm ni am na ay yonant fii ci Sénégal du benn du ñaar mbuur gee am na ñuñ fa am na kuñ fa denc koo xam ne dañ ni yonant la Dakar am na ñu yonant ci liñ wax ak yeneen fan yii déggoon ngeen fi benn xale bu jigéen woote woon fi ab yonant te ab sufiyanke la fan yii déggoon ngeen fi beneen grand woote woon fi ab yonant te ab sufiyanke la kon nga gëmal yàlla yonant yi gëm ni yonant yi mi ngi jeexe ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam loolu day loo xam ne lu war jaam bi la wa kutubihi nga gëm téere yi waaw mbooleem téere yi yàlla mas a wàcc mu jóge asamaan ñëw ci suuf nga gëm ko alxuraan ci mujj moo ci gën a matale mooy téere bu waa mujjug jamono Sénégal fii xam nañ fi ay sufiyanke yoo xam ne nee nañ seen mbindi sëriñ yi moo gën alxuraan Sénégal fii xam nañ ci sufiyanke yoo xam ne nee nañ yor nañ salaatu goo xam ne benn yoon boo ko jàngee mu wecc juróom benn junniy kaamil yi alxuraan ba noppi di ko jéem a layal nag Sénégal gii laa wax dama ni xam nañ fi ay sufiyanke yoo xam ne yor nañ ak salaatu goo xam ne nee nañ salaatu googee boo ko jàngee benn yoon mu wecc juróom benn junniy kaamil
te loolu du dëgg dara du ci dëgg alquranul karim dara melul ni moom ndax melokaan la ci yàlla waxi borom asamaan ak suuf la du waxi nit tey ñaata junniy sénégalais tey ñoo gëm ni am na seen doom moroomu doomu aadama joo xam ne ab sëriñ lañ ko def te mbind ma muy bind nee nañ mook alxuraan a yem ñii ni moo gën alxuraan ñii ni alxuraan ab dugub la rek boo ko soqul du am njariñ waaye nag téere mbindum waajoojee mooy soq ya am ñoo xam ne dañ naan diw sàngam daa rocci mbóotum alxuraan bind ci mbindam mi lii lépp yéen a ngi koy wax te dara du ci dëgg saboote rek moo leen ci neex ak jéem a réel aw nit ba yegg ci xaabaabal bay wax yàlla lu ñaaw ngir nit ki mën a yëkkatiku ci seen kanam kon mbokk yi na leen delloo si xel yi te bàyyi caaxaan yi wal yawmil aaxir yi nga gëm bis penc ba bokk na ci màndargay ngëm yàlla bis penc ba nag nga gëme ko na ko yàlla waxe waaye bu ko gëmee ni ko waa Sénégal waxe ndax Sénégal kat réew la moo xam ni li fi nekk ci ay sufiyanke yu bokkul fu ñuy naanoo kenn ku ci nekk ak na ngay décrire yawmal qiyaam dégg naa fi ay sufiyanke yu ni yawmal qiyaam bawal gii lay amee dégg naa fi ab sufiyanke bu ni yawmal qiyaam kajoor gii lay amee dégg naa fi ay sufiyanke yu ni yawmal qiyaam dañuy wekki siraat dégg naa fi ay sufiyanke yoo xam ne dañ ni yawmal qiyaam diw sàngam yàlla da koy defaral minbaru leer jox ko mbir yi muy atte dégg naa fi ay sufiyanke yoo xam ne nee nañ diw sàngam kum fayul yawmal qiyaam doo fa yeeku dégg naa fi ay nit ñoo xam ne nee nañ ku ànd ak diw sàngam doo layoo yawmal qiyaam dégg naa fi ay sufiyanke yoo xam ne nee nañ diw sàngam mooy ramu jaam ñëpp yawmal qiyaam yooyu yëpp dara du ci dëgg yooyu yëpp dara du ci dëgg waxi sufiyanke la du alquran du sunna yawmal qiyaam ji yàlla wax la ca gën a tuuti mooy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah bisa ngi ñëw boo xam ne benn bakkan du manal moroomu bakkanam dara ndax yàlla méngoo mbir ya kenn ku ci nekk yawma tajidu kullu nafsin ma amilat kenn ku ci nekk yàlla dana la jox say téere nga téye ko yawmal qiyaam kon li ngeen fii wax ci di yëkkati aw nit woo xam ne yàlla wàccewul ci ñoom ay lay di jël yawmal qiyaam di leen ko jéem a askanale ñoom jàpp ni mën nañ fa dara te kenn du fa sol tubay loolu war ngeen ko seetaat ndax ñu bari ci sufiyanke yi suñu gëmoon alquran nañ ko war a gëmee mu leer seen bopp nam waroon a maanaam nam war a leere seen bopp mu leere ko ci seen bopp ñu gëme ko noonu ci seeni xol kon duñ taxaw di wax ne am na ay nit fii ci Sénégal yoo xam ne mën nañ yawmal qiyaam dara yawmal qiyaam kenn du fa yóbbaale tubay yawmal qiyaam kenn ku ci nekk sa téere boo dekkee da ngay fekk mu teew di la xaar yawmal qiyaam kenn ku ci ne da ngay naan siiwa mucc ba génn ca mbir ya wëlis ngay tal sax sa doomi bopp yawmal qiyaam am na ñoo xam ne seen jëmmi bopp ji sax dañuy mujj bëgg a tàggoog moom maanaam yàlla def leen suuf ñu seey benn yoon ndax ay situation yu critique kon yawmal qiyaam ab dayoom akum melokaanam li ñu ci yàlla wax doy na sëkk wëlis tey ñuy ñëw di gëm aw nit woo xam ne yàlla wàccewul ci ñoom aw lay kon nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan yi daan def wa bil qadri xayrihi wa sharrihi nga gëm dogal bu neex ak bu naqari sufiyanke yi baree bari gëmatuñ dogal bu neex ak bu naqari ndax dañuy njabar képp ku koy def nangu woon dogalu yàlla njabar képp ku koy def nangu woon dogalu yàlla kon ki gëm dogal bu neex ak bu naqari saa yu jafe-jafe ñëwee te delloo mbir yi ca borom asamaan ak suuf xam ni yàllaay borom dogal bi mu sabablu kemt laay la mën a sabablu la ca des mu bàyyi ak yàlla jibril ni ko dëggal nga daa di koy laajaat
lan mooy ihsaan yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko al ihsaan an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ihsaan mooy ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis te xam nga ni mënoo gis yàlla waaye mu wóor la ni yàlla moom mi ngi lay gis moom tey ñaata junni sénégalais tey ñoo nax nit ñi ci ay sufiyanke gëmloo leen ni ak sufiyanke mooy ihsaan te yonent bi alayhi salaatu wassalaam firi ihsaan mu leer naññ bi al ihsaan an taabudallaha ka annaka taraah ihsaan mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ndem nekkuloo di ko gis xam nga ni mënoo koo gis yàlla moom mi ngi lay gis tey ñaata junniy sénégalais tey ñoo taxaw tey ndax nit ñi naan leen tasawuf mooy ihsaan te waxuñu dëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamul luy tasawuf jàngalewu ko alquran ak sunna ba mu jeex tasawuf néew ci tasawuf ay xalaati ay nit la yoo xam ni ñëw nañ ci fin de deuxième siècle ñëw ak seeni xalaat indi ay wax yoo xam ne solo nañ ko déggee ñoom fexe ba tëgg ci ak tasawuf te ñoom ñu ko tëgg sax dëppoowuñ ci ay gis-gis yu bare bari yu wuute lañ ci am waaye nag daa fekk diine ji leer na bu yàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam doog fee jóge kon jaratul ñuy jël xalaati kenn bi waa tasawuf dugg see nag lañ indi ay yeneeni bagaas ay maarifa ak ay xaqiqa ak ay fannaawoog ay baqaawoog ay kasfoog lu ne ñu indi ko dem ba gëmloo nit ñi ni doomu aadama war naa mën a am cër ci diine ji ba yegg ci dimension weddi yàlla wala mu dugg ci cadre boo xam ne dana am fitu def lu neexul yàlla te dara du ko ca fekk mbokk yi nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan baaxul nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan baaxul caaxaan yi ne ci réew mi yëpp sufiyanke yoo ko fii def ñoom donga fi mbay yàlla nit ñi ñu yor ay mbooloo ànd ak ñoom duñu julli duñu woor fan yee dégg ngeen fi benn waaye bu ne boo xam ne moom nee na yàlla nee na maamam moo bind asamaan ak suuf mooy lu garaaw loo xam ne lu kenn mënta comprendre la fii la Sénégal toll tawxiid mooy teraangay àdduna ak alaxira sunna mooy teraangay àdduna ak alaxira ku ci ngoy di nga texe àdduna ak alaxira nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan yi te bàyyi xel yi ñuy fowe bàyyi diine ji ñuy fowe bàyyi alquran ji ñuy fowe ak sunna si ñuy fowe te libéré doomu aadama yi ñu jaamu ji yàlla wallahu a'la wa a'lam wa barakallahu fiikum